Maxon Prod. N'oubliez pas de vous abonner et activer la cloche de notification. Jerejeuf mbok yi assalamu alaykum. Ñu ngi leen di nuyu di leen ziaré. Di wax ni liñu dajalé fi dulu tuti ci réew mi. Sénégal war nañu moytu sagane lo xamné yak na ay rew tal na ay rew rawati na fi ci suñu continent di Afrique li xew assemblée duma ci wax lu beuri dudul nakar lu ko ñaaw lu ko waye ñun duñu ay député am nañu ñu togal bir assemblée te mat nañ ko té lañ fo wara def dinañ ko def ba mat seuk ndax am nañu fulle gi am nañu sañ sañ gi am nañu doole gi am nañu xam xam gi buñu tollé ci réew fo xamné fu way laqato ci gëndaw nguur rek japp nga ni lu neex mën nga ko def ndax ku ñëmé dañ la di lu toll ni Serigne Moustapha Sy man de demb waxtu wi may wax ak yeen ma ngi won ci all ba ci dekk kaw yi ci sama tourné amuñ dekk guma dugg te fekkuma fa ay talibé Serigne Moustapha Sy kon ku ni toll ben jëm jo xamné lenn wala kenn topul sa gannaaw am señ señ taxaw yëkëti kaddu gu ñaaw tek ci mom dafa fekk ñu fitel ko da fekk ñu jox ko sañ sañ waye senegal gi xam nañ ni budul won sañ sañ buñ ko jox téméri jooni xélam maye ko mu ñew taxaw ne day yëkëti kaddu ci señ tek ko ci señ Moustapha Sy lool nak liñ ci wax ak suñuy député wax nañ leen ko ta am nañ taxaway buñ ci taxaw demb té li andi li lepp nak moy lot gi ñu lot ci mëna top rythme bi nga xamné suñuy député tek nañ leen ko bi assemblée bi commencé ba légui man dé reccuuma lutax déwuma assemblée ndax député yi ma gis ñu tok sama gannaaw lañuy def assemblée gëmu ni man mëna ko def ndax dañ leena dominer qualitativement d'abord dans le débat qualitatif yen ñi ñepp di média di couvrir assemblée xam ngeen ni jégenté wuñ bañ nañ ko bu boy xol li nit ñi di génné di ko joxé dafa melni député yewi askan wi rek ño nek assemblée nationale lool nak amna lu mu jur ci ñom ci ñakaré té amuñu luñ koy remplacer luddul ay saga ak ay xasté waye nga saga leader yi tok fi ñun mis nañu lool té ñun citoyen ordinaire lañu ñi and ak ñun duñu suñuy talibé yaakar gi ñu yaakar ci ñun ñu yar leen ci diiné taxul ñu and ak ñun ñi and ak ñun projet lañu bok bis buñ ko bokato nit ku nekk dem yoonam motax mu yem ci ñun ñun loolu amul problème ci ñun daf ñuy sax renforcer ndax luñu may deugar lay ak doole ci réew mi rek seni xasse ak seni saga la waye ku ne won rew melni senegal dinañu dox ba nit am sañ sañu taxaw ci li nga xamne moy mandar gal ndañeb senegal yep muy assemblée nationale yeketti fa kaddu tek ko ci deru nitu diine tek ko ci deru kilifa diine kuñ ko waxon ngene lolou mënul am motax demb deg na ben député defena abala né la ligne rouge a été franchie lol nak suñu député yi dinañu am fulle ba lañu wara régler ci bir assemblée dinañ ko régler dina biram wax nako ci waye fimay waxe ak sénégalais moy ñu dello ci sen xel xamni mbir mi day ram di dem yegg na ci ñak ba nak ay wèr ak ay atangi ni ñuy alerter sénégalais
ci Macky Sall limu andi Sénégal te musuñu ko xam dama bëgg ñuy déglu wonté te di fagaru bala musiba di am ndax waxu waso musul am ci réew mi ci Macky Sall la amé waso te waso tal na Rwanda waso tal na Liberia waso tal na Nigeria waso tal na fenen ak fenen ak fenen fo duggal waxu waso rek andi nga musiba ci jamono Macky Sall lañu jëk dégg waxu waso diw etni bi la bok diw région bi la bok diw tarixa bi la bok diw li la bok lolu ci Macky Sall lañ ko mësa dégg musuta dimay wax ni dama koy bamu rek té lu nit ñi di ngor ngori la ci suuf waye dañuy ñëmé wax ji ndax wax go ragal rek mo lay dabi ëlëk ci Macky Sall lañu jëk dégg lolu fi ci Sénégal té mom ak ay ñoñam ñoko yor diko wax bis bu dé ci Macky Sall lañu jëk dégg ndaw soos lim wax dem bu doon kenn ci député yewi askan yi wala opposition moko wax kon rew mi xarna bu yagg ci mom lañu mësa gis lool tay kilifa diiné lañuy attaquer publiquement ñepp diko gis ci ko xamné li gëna tuti ci njabotam mënon nako fajj té suñu moytul falay mujjé dé nañ ci bay xel parce que ku yor njabot gi am fum ko tek nit ñew taxaw ñewé taxaw falé ñew wax lu ñaaw lu mel nonu micro yépp taxaw té mu lér ni ci gëna tuti ci njabotam mën nako fajal bopam nañu bay xel ci li xew ci réew mi té kuy borom kaddu nga addu ci té lepp ben responsable la moy Macky Sall té dara waraluko ludul bëgg ngoy ci nguur ci lo xamné andul ak bëgg sénégalais ci jamono ji té limay wax néna len ay fana ngi ni ñaari wéra ngi ni mag ci all bi ñaari wéra ngi ni dëkk dëkkan sénégalais doyal nañu seuk ci Macky Sall lol mom luma am firnde bu leer la nga delu ci ñu gis ni ci yoon mënatul taxaw laaj batu sénégalais waye dina faaw mu essay lol te pour mu def ko il faut mu créer ben climat de terreur moy xokatal nit ñi xokatal bobu nak mo andi saga yi ak xasse yi ngeen di deg te ñi dañu ñu jëk ci politique yag na metti Sénégal de waye liñu gis jamono ji musul am ci politique ci Sénégal musuta te fi lay mujjé am nak bu soobé Yalla ndax page bobu dinañ ko tejj ndax li gëna am solo ci suñu richesse ñun fi Sénégal moy jamm buñ ko faté mukk ta li tal fitna fayuko liñu gis ni terreur bi muy terreur verbal d'abord ñukoy essayer te mënu ñu terroriser kenn dégg na dembu député bu ko wax ci wayewi askan wi chaque jour manelen laqatu ci gannaaw état di feug sa deun yomb na waye xam nañ ni bu police gendarmerie jégué won suñu digënté gëm na ni ñu bari ci ñom duñu faran fi ci dëkk bi tay climat de terreur ci di faat ay bakkan yu kenn mënul expliquer té do dégg ben service habilité de l'état ñi wara def liggéey bi def ko ba sénégalais xam lan mo faat bakkan yi climat de terreur ci ku yëngatu rek ñu japp tej kasso donc stratégie bu lèr dañu tek ñom ñun nak xam nañ fiñu jëm ak ñom xam nañ fiñu jëm ak ñom de yakamti wuñu nit liñuy daané lé rek diko wax le sénégalais yëp continuer di fagaru rek di wajal parce que ku yaakar ni ya ëppalé sa morom fi ci réew ku yaakar ni mën nga jaay sénégalais yi lula neex ya ngi nax sa bop de jarul xëccio jarul yakam jarul xulo
lay ñu nekké diko liggéey té mu def résultat ci sénégalais té ñaari élection yu genn firndel ko kenn ku néna way ci loolu rek dina am fu ñuy tollu nak dinañ xam ni fi ragal amu fi kuy tit amu fi kuy ndaw amu fi té genn ëpp ñu doole ci réew ndax askan wi moy doole réew wi té askan wi nak kenn ëppalé wuñ ci jamono ji kon ñi ngi déllu nakarlu lu xew né lépp nak ben nit la ci rew mi te kuko ñëmé wax ak kuko ñëmé wul wax ñepp xam nañ ko fi muy Macky Sall ci bopom bu ngeen xolé ñi mu yobbu assemblée nationale ak ñi mu def ci gouvernement ben mandar ga rek ben qualification moy mëna saga mëna xasté motax même mag gi doon wax lélé yenn mag gi doon wax ah man né dama ko sopp ndax dafa yam dem nañ ba xippi seen bëtt légui parce que mi keur ak yaru bokkuñu ki ñëmel mi def diko wax ak ki ut ay nit yu mu jox ay poste daan len dem len waxal ba lu ñaaw li fi wax lu ñaaw yépp ci benn source la joggé té ñëpp xam nañ ku len yoni ñëpp xam len ku len gem kon mom moy l'unique et le seul responsable japp na ni mom tay mo sagalu Serigne Moustapha Sy ndax su doon lolou ci sarsi lañ doon jël ñom avant assemblée nationale wara jël sanction ci sarsi lañu jël sanction politique tay député yewi askan wi bu taxawon def lu toll non yewi askan wi dina jël sanction politique pour woné ni ñun andu ñok li est ce ñom dinañ jël sanction politique duñ ko def motax bi mu amé ñom ñep dañoo taccondo kon duma gëna guddal rew mi li fi ram ki mu jëm baxut baxul de te lolul moy djublu way Macky Sall suma munul lekkat ci tiere gi na ci xep souf ku bëgg sa rew nak do ko ñaanal guerre civile do ko ñaanal fitna nañ la ko jexo won ci njek ak rafetal non nga koy dello ci nimu gëna rafeté waye lolou c'est pas Macky Sall ñu ngi leen di gërëm leen sante assalamu alaykum Chetetetetet musuma gis li jaxle won na lor ci sama xarit bi nga xamanteni ni ndoxum city daf ko sono lon lol waye bima deme ci pharmacie al maktoum bam jox ma ci savon yi oh xawna fa yeexa dem way xolal ma sama xarit bi legui yaram bi mo ngi ness ness yi motax xibar bi dal duma ko neub kep ku ndoxum city sono lol fexel ba dal di jot ci savon pharmacie al maktoum yi nga xamni baxna ci yaram di defar sa teint waxuma la dara sax waye yeen yi nga xamne sen yaram da fay xassan wala sen deru yaram di xoup des fois sax sen yaram di guiné ay pitti savon yi pharmacie al maktoum di jaay mo ci gaaw daf koy dindi ba sa yaram di lesnesi te li ci gëna neex nak mu di savon yu am qualité la sa yo jéxalé mën nga ko amat da ngay dem ci pharmacie al maktoum nek ci douane grand yoff numéro téléphone am di 77 604 0771 77 604 0771 savon pharmacie al maktoum yi dal disponible na partout au sénégal ak sax ci douane bitim rew mbokki sen jaxlé jéxna ak savon pharmacie al maktoum yi ndoxum city mom jéxna ci suñu yaram jaarama pharmacie al maktoum